Hai trouvé un message. tey laa gën a gëm ni président Ousmane Sonko ak patriotes yi ñoo bari doole non mais yéen a tey aduna bi mais saa yi coow li fi xewoon dem yëpp dem yi di jëfur benn image bi suul na coow loolu lépp image bi defagul 5 heures de temps def na tour du monde coow. non billahi patriotes yi yéen xamu leen li leen yàlla may sax non xamu leen ko. moo tax des fois su ma gisee yenn patriotes yi attardé wu di wax ci dëmm yii nii man daf may metti wallahi man de fu ma tourné tey tànku président bi laay gis muy naaw sama kanam gi sax daa mujjee néew yi. ñoom sax si seen bopp waa boor bee ñu ngi koy partagé wallahi ndeysaan. bokk patriotes yi affaire bi ñun la ñun lu ñu puusul du dem ñun lu ñu duggul du sotti. nag tubaab bi nee na qui se ressemble s'assemble jël ma ca kaw élément Bart la yow kon sama gars yi bu leen yàqati seen temps ci dëmm yi waaye ñoom dañuy daanu bëgg ku ñu yóbbaale te ñun ña nga ca kaw. waaw. yéen saa laa doon dem solo leen ñu dem. maanaam yéen vous avez plus du foyer. mais ça va. naka sant bi. alhamdulilah. en tout cas merci beaucoup. di leen masawu. di leen encouragé. di leen félicité. yow ak Boy. ñoo yu la temps c'est que jéem a quelques jours. 10 jours à peu près. waaye Boy démb laa koy doon gis moom dafa demoon tëdd nelaw moom. saa yi moom bi mu génnee rek ñëw na waaye Boy defe naa barki démb laa koy doon gis. masawu leen coono di leen jaajëfal suñu tur ak turu baax dans sa tur sénégalais parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo liggéey la boo xam ne ànd naa gis comme ñun ñëpp li ñuy def mais yéen a koy def ak engagement professionnalisme damay wax ni suñu diggante du diggante sécurité ak suñuy protéger du xaalis sañu boole vous êtes totalement engagé dans le projet nous sommes tous des frères. donc il y aura des hauts et des bas mais fi ñu jëm dafa laaj loolu may fàttali rek ni li ngeen di def yéen a ngi koy def professionnalisme di seede ci kanamu Sénégal yëpp li ñu leen mus a jox comme règle ci ni ngeen war a fonctionner mooy musu ñu leen sant ngeen attaqué kenn te kenn musul gis ngeen ko dem attaqué nit sant ñu leen ngeen attaqué nit nii verbalement ci wax sant ñu leen ngeen attaqué nit ci jëm li ñu leen sant mooy ngeen sécuriser suñuy personne ak suñuy convoi ak oto yi dem ko mun ngeen mës a def waaye dañ leen mës a sant it ngeen réagir vigoureusement bu dee attaque am na te loolu du ma ci dindi dërëm mooy ñun ñu joxe suñu bopp ay nit jóge fële yor seen i gànnaay wala yor seen i xeer wala yor seen bant ñëw di ñu dóor dañ ko def donc lañ leen wax mooy saa su loolu amee na ngeen réagir ci nu mu gën a dëgëre parce que loolu kenn sant ko kenn te loolu la ñuy réagir fii di wax Sénégalais yi ñun mosuñoo song nit te duñu song nit mais duñu seetaan nit ñëw toj suñu dóor ñu gaañ ñu duñu réagir te loolu moo xew keroog fële ci Ciki kon ñu ngi leen di féliciter ndax vous avez été très professionnel su ngeen jour boobu su ngeen lu loolu professionnel ba kan mën na tuuru foofu ci dëkk la kon vraiment jërë ngeen jëf di wax tamit ni dinañ jël matuwaay yu gën a bëri ba lu amati it àdduna bi yëpp dina doon seede def naa désormais fu ñuy demati di ngeen yor ay caméra embarqué ba nga xam ne lu am ñu seet àdduna bi yëpp koy gisandoo à temps réel ñu xam ni lii jaaduwut ndax donte ñi ngi sant yàlla bu dee ñaar ñi bàyyi nañ leen yéen ñett ñii ñu def leen 1 mois loolu sax duñ ko bàyyi noonu ndax dinañ dugal appel ndax boo ñu doon a benn fan waaye dinañu gën a jël matuwaay ba yii bu amatee
seede day nekk danaan fang te kenn ko mën a wecc moo tax ñu ne ci li ngeen di def di ko defal parti bi di ko defal Sénégal ñu ngi leen di gën a félicité waat leen gën a encouragé di apprécier bu esprit bi ngeen ciy demee ndax amul kenn ci yéen koo xam ne wane na signe de faiblesse du benn yoon ndax yëpp xam nañ seen stratégie mooy lu ñuy def ba kase suñu moral dégg ngeen démb jàpp nañu fàttali lu koy tax ndax gis nañ ni mooy coordonné nemmeeku tuur bi jàpp nañu bu ñu ko jàppee dina kase suñu élan te tey lay ñu gën a mën a def nemmeeku tuur dëgg naa sax ba moytu di fan yu néew suba wala gannaaw suba wala en tout cas fan yi dinañu reprendre nemmeeku tuur di wax tamit di lancé waat un appel ñëpp nañu waxtaan ak seen njaboot te di leen téye ndax ñi def provocation bi ñoom ñoo ci gën a ñàkk ndax du mën a leen ci ba ñu jëlee ci lu métti ba pare ñoom yéen bu ñu leen jàppee weer ñoom jàpp nañu fa ñaari weer kon lu ko fi jaroon ñi leen di nax waa nguur gi leen di nax di leen jox ay 5000 naan leen dem leen sànni xeer wala dem leen saaga est-ce que lii jar na ko yow mii ñëw tooñ jëlee nga ci lu métti ci sa yaram ba pare yaa tëdd lu gën a yàgg kon loolu li muy firndeel rek mooy tooñ du gàllaaj tooñ amul njëriñ ñun duñu mus a tooñ duñu song kenn waaye am nañu sañ-sañ en tant que citoyen dox suñu soxla ñoom bu ñuy dox seen soxla kenn du leen attaqué kenn du leen sonal waaye lan moo waral ñun suñuy dox suñu soxla ñoom ñuy jël ay nit di ko teg suñu kaw may gën a firnde fii wax ko Sénégalais dégg ko di wax ñëpp nañu téye seen njaboot am na loo xam ne jaru ko fi nemmeeku tuut jàmm la ñuy dox dem seeti Sénégalais yi fa ñu dëkk dajeek ñoom seeni biir kër waxtaan ak ñoom ci suñu gis-gis déglu seeni problème loolu kenn mënuñu koo tere kon Macky Sall ak njabootam nañu yem te toog te bàyyi provocation yi te di gën a woo justice nag mu gën a xool toujours kan moo tooñ ndax ñun ñi jóg dem di doxi tànki jàmm amuñu benn intérêt dem xuloo nit wala ñuy xeex ak nit kon gars yi félicitation encouragement léegi nag ñaar moomu na am soit dañuy ànd dem salle léegi wala da ngeen di wóor une semaine parce que saa yi moom boo gëm naa ñu mënut saa yi moom defe naa léegi nekk na 150 wala 160 te loolu baaxul xam naa ñii seetaan maa ngi mel ni tamit gis nga il faut ñu teg loolu wax lu baax quoi en tout cas félicitations et merci félicitations ak ñeneen ñëpp équipe ñëpp vraiment jërëjëf. Merci, merci, merci.